salaamaaleykum yaa booy. maaleykum salaam. yaa booy tur bi nan la. maam Fatou Fall. tey jéye dal seen kaw ki nga xam ne mooy Modou Mbacké ñu boom ko mbir mi na la ni balaa njëriñ ñu wax kan mooy Modou Mbacké tey. maa ngi nuyu leen di leen siyaare di leen balu àq ci déplacement bi di leen baal àq Modou Mbacké nag mënumaa wax ci moom ndax Modou Mbacké ndaw la loo xam ne si lu fi ñëwoon la di liggéey ci kër gi nekk fi doom nekk fi sët Modou Mbacké di mu fi ñëwee léegi diiru ëpp na fukki at mi ngi ci kër gi Modou Mbacké mosu fee jooyloo gone mosu fee jooyloo mag mosu fee merloo kenn nekk ci liggéeyam liggéey li mu war a liggéey jam fi ñu ko jamloo noonu la nekk ci biir kër gi mag ak gone ñépp Modou Mbacké da leen a jox cër xale yi nga xam ne ñooy suñu sa nekk ci kër gi heure bu ma saan teeral otom bi fii te yëkkati 1000 francs wala 2000 jox ma ne ma joxal xale yi Modou Mbacké nekk ci kër gi am yar am teggin am sutura daan dooleem rek la xam ak jaamu yàlla paa bi nga xam ne moom la nekkaloon ci kër gi muy suñu borom kër moo ko gënal doom yu mu jur ndax li mu ko nangul doom bu mu jur nangul ko Modou Mbacké mooy léppam mooy léppam tey jéye ji ñu ñëw ñu boom ko ci buntu kër gi ñu boom ko masa ñu boom ko tey ñu yëgee mbir xanaa metti rek ndax dañoo reer bu pare toog fii ci saal boobu nga njëkk a dugg benn xale bu góor bii nekk fii ci tali bi moo daw ñëw ne maire mu ne ko mu ne yéen de Modou Mbacké dañ ko agressé mu ne ko agressé mu ne ma waaw mu ne ko xanaa kon dee na mu ne ma deewut de waaye sonn na ñun ci lañ dawee biñ dawee jëm ci tali bi biñ demee ba jub tali bi dañ ñëw baare dañ ñëw ne wàññeeku leen ñu wax ñu ne da ngeen wàññeeku ñu wàññeeku bi ñu ñëw ko ba ñëw ba dal ñu delluwaat bi ñu delluwaatee ñu ne ñu yóbbu nañ ko hôpital ñu ñëwaatee nag ci lañ toog ab diir ñu woote nañu gaañu ne lii lañ ci am te newuñ ci kenn lii daal lañ ci am ku ñu sant nag ku ñu gërëm nag di ko ñaanal fa nga xam ne fa la jëm yal nag fa li mu liggéey fekk yal na ko yàlla teeru ak yónnante bu tedd bi waaw am na soxna ba am doom yàggul dara xam naa bu amee ñetti weer ci lay yem soxna mi ngi belal waa belal lañ dëkk nettali wu ñu lenn Modou Mbacké nettali wu lenn ndax moom fi ñu ko jëmee rek xanaa daanaka fi lañ ko rey li ñu waxee daal fi ñu ko jëmee daanaka moom fi la ñàkkee bakkanam ñu gis ni aussi yeneen bu agression wala insécurité bi ñàkkum kaaraange gi dafa bari ci gox bi waaye ñàkkum kaaraange moom wax dëgg yàlla bari na fi trop ndax fii da ngay génn sax di xëy di liggéey ñu di la kar fii di la agressé jigéen ñi nga xam ne dañuy xëy di liggéey fii dañ leen di agressé te loolu muy ñàkk kaaraange moo ko waral dañuy ñaan nag ki nga xam ne mooy suñu président nañu dimbale ci kaaraange ndax ñun sonn nañ jigéen ñi sonn nañ góor ñi sonn nañ kenn mënatu la dem fenn kenn mënatu la dikk wax dëgg yàlla daal ñoo ngi koy ñaan daal mu jàpp lañ ci kaaraange waaw. moom day liggéey waaye day liggéey ci xaalis xam naa loo tax ñu topp ko. ah dégg naa ñu naan ñetti nit lañ de xaw ma nag ëpp na xaw ma ëpp waaye ñetti nit ñi daal moom leer na ni moom. waaw ñu ngi leen di sàkku incha allah. xanaa yoon def liggéeyam rek. waaw am na ñu dem nag ci yoon incha allah. waaw jërë ngeen jëf maa ngi leen sant nag di leen gërëm incha allah. man Ousseynou Diop. waaw xam naa ko kay sama mag la. waaw nu mu nekkee woon ak ñun fii la nekkoon ci kër gi fii nga ñu fekk nii mooy suñu kër di suñu kër papa sama papa nag moom la nekkaloon di ko liggéeyal mu nekkoon chauffeur am mais mën nañ ne Modou Mbacké depuis bi mu nekkee xale ba léegi la ñëw ci kër gi nekk ak sama papa di liggéey ak moom comme li maire bi wax rek Modou Mbacké lim nanguloon sama papa ay njabootam ñun ñii di njabootam sax nanguluñ ko ak ñeneen mosoonu ci kër gi lool
mën a sonn ci nit lool chaque jour mi ngi ci ay service pa bi guddeeg bëccëg suba ngoon heure bu ne lañ koy yee day tëdd ba xaaju guddi ñu koy yee muy jug bañalul pa bi dara bañalu ko dara ñun daal wax dëgg yàlla mbetteel rek lañ ci am ak am lu ñu naqari démb ba léegi waaw bett nañu trop parce que lii yaakaaruñ ko ci woon wax dëgg yàlla man wax dëgg yàlla bi ma ko mujjee gis mën naa ne matul sax une semaine ma aaye di dem fii marché fii laay nduggee ci kaw tali bi jour boobu mi ngi yor sama oto papa bi oto bu noir man xàmmeewu ma ko sax moom moo ma klaxonné daal di wàccee verre bi daal di may nuyu ma nuyoonteeg moom jour boobu mën naa ne ci laa ko mujjee gis parce que man démb affaire bi mu amee action bi net suñu koñ la amee man fi may sëy mais bi ma génnee gis naa mbooloo bi mais man dama ne sama doom bu góor bi ma àndal jaaral nii ñu dem fekk ma ko doon yóbbu mu wattu ji mais man boobu seen naa mbooloo mais damaa dem non xaw ma woon moom la moom te laajoo ma bi ma ñëwee après si la ma sama goro bi ne ma yow sa kër mbokk yi am na lu fi xew mais ba tey tamit taxul tamit man ma lii ma dem dama dellu nekk ci biir di menace bi may menace après si la ma sama yaay ñëw ne ma yow xanaa yëgoo ne Modou Mbacké ci la ñu agressé man moom lii laa ci am affaire agression bi moom mënuma cee wax leen mais xanaa liñ xam ci ay jëfam rek ak liñ nekkee woon ak ñun loolu moom loo ñu mën nañ ci wax lu ne moom. mais aussi agression bi metti na ñàkk na bakkanam ko jot na yoon aussi taxawu ci. waaw metti na moom ñuy ñaan yàlla rek ñi def lii yàlla na seen toroxtaange commencé démb. ñuy ñaan tamit yoon mu def li mu war a def. waaw lu mu ci mën rek mu jàppale ñu ci yàlla leeral lépp niital ñu def lii. te xamule ñaata lañ ko yóbbu aussi xaalis bi ñu yóbbu. liñ ko yóbbu moom wax dëgg yàlla moom man xaw ma ñaata la. yeneen daal amoon na xaalis mais nag kenn mënul wax ñaata la xanaa moom mi dem ak ñi ko jox wala kim ko doon indil rek mais kenn mënul wax moom ne ñaata la moom. waaw. Biti Kébé. ñu bëggoon ki nga xam ne mooy Modou Mbacké nañ xam ci moom ak lii ñoo ko yëgee. Modou Mbacké daal sunu dooma sunu sëta baax laa xam ci moom baax yaru fonk liggéeyam fonk mbokkam bi ñu ko yax ma dama woor heure ndog dama dog ni rek toog sama benn mag mi ñëw na ma yaa ngi toog foofu waaye Modou Mbacké jam nañ ko ca tëli ba mu daal di jóg daw bi ma dawee ba yegg fekk naa ñu jël ko ba dem ma daal di ñëw te kër ga ne ko sama waa kër Modou Mbacké de yóbbu nañ ko waaye nee ni lim génne ci deret ga est-ce que Modou Mbacké dana yegg hôpital ñu ne ah yàlla baax na nu toog noonu tuuti rek ñu daal di woote ne gaañu na waaw loolu de lañ ci am Modou Mbacké nag doon nit koo xam ne rey nañ ko rey nu ay famille bu rëy lañu rey ndax Modou Mbacké fa mu nekk dëkk ci Njàmbur moom dong moo ko yor amul kenn ku ko dimbale amul kenn ku ko jàppale na dal sama wax di ci bari ñi ñaan police ñu dimbali ni ci enquête ko ba mu leer bañ xam ñi ko def loolu rek lañ bëgg ci Modou Mbacké lañ xam ci moom mënuñu koo wax. ñi nga xam ne ñooy taliba nee nañ biir bi guddiwul noonu waaye tudd fajar aussi te seytaan daa mel da ci xaw a am ndax. guddiwul waaye koñ biñ ko fekk ca seen buntu kër. booba ay nit néew fa. ñaar doo nga lañ fekk mu taxaw ak ñoom di wax ak ñoom fa lañ ko songe ca buntu kër ga. fa lañ ko jamete ba nàcc lu bari bañ fëkkee saag ba nag bay dem topp na leen dàq leen ba ca tali ba mu daanu foofa la daanu waaw Modou Mbacké de moom askan wi ñëpp la demal kër gi ñëpp la demal ndax lu baax lañ ko xame lu baax lay def lu baax lay wax nangoo liggéey jàpp boppam lu ma bokk kook nit ñi loolu lañ xam ci moom ku baax la ku gore la goree ko dal li ko dal goree ko ko teg ndax bañ naa tooñ alali jaambur la yoroon ñu bëgg ko yow bu mu sonn na ci wax dëgg yàlla du liñ koy ñaanal nag bennam bee mu fa bàyyi yàlla na ko yàlla barkeel fa mu féete woon njabootam ak fa mu féete woon yaayam ñoom yàlla na leen fa yàlla féete ci barke yonente bi
waaw. waaw Awa laa tudd Awa Niass. Mun Mbàkke de sama dëkkandoo la woon mais sama xarit la am sutura daf may dimbali te kenn du ko yëg ak Seydina Muhammad barki démb la ma romb si salon ne le ma koy yuux gis ko fekk gëjoon naa koo gis dañuy déggante téléphone rek ma yuux ko Mun Mbàkke taxawal taxawal mu gis policier yi tax monté noonu si la ne ma xaaral dinaa la woo téléphone jour boobu ba ma egsee si laa daanu feebar xam naa loolu moo doon génn ci man mu nekk nit sutura nit koo xam ne fu mu la gis taxaw bëñam ngay njëkk a gis ma koy ñaanal ñi ko def nii yal na leen yàlla weer ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey mun ma sax liggéey barke Seydina Muhammad ndax moom fu ma féete woon Mun Mbàkke def par sutura la ma doon dimbalee barke Seydina Muhammad suñu koñ bi moom amul kaaraange fii heure boo génnee sooy ñibbi si da ngay xalaat man heure bu ma génnee si tali bi nii tant que gisuma ku ma xam du ma mën a egsi xam ni loolu wóoru danoon see war a jël seen matukaay bu wér yëmbal bii war nañ see jël matukaay ndax fit yi toogatul daal soo duggee sa biir néeg sax sa fit du dal waaw ñu war noo dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax dañ def jéej bi li man kay yàlla rek laa wax pour yàlla na leen yàlla weer rek yàlla na leen yàlla weer ndax kay ni ko def nii walam xol bu rafet la de walam sutura kuy dimbali nit te kenn du ko xam ñum dimbali du man dong de ñum dimbali bari na heure bu ma amee soxla su ma ko damay dem ba rus su ma ko woowee Mun Mbàkke mu ne man ak yow benn lan barke Sëriñ Fàllu maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam